الفقير العابد الرحمن أحمد باسي أحقر الإنسان الحمد لله صلاة الله على المجاب المصطفى الأوائي وبعد ماغي كاج مريد دون غور دارو مينان تايف ndañoo di ay gar وبعد ماغي كاج مريد دون غور دارو مينان تايف ndañoo di ay gar Cheikh Moustapha Mbacké doonay sëñ Mbacké moo woote gor ba foofa maa ko fekke fukki fan ak ñett ca lañ ko woote ciw kori dam te Chine ñu dal ko noote yowmal xamiis mbooloo ma war ca kaar ya ak camion ya ak képp sa mbaar ya wata yu mag ya ànd ndoog yu ndaw ya fépp di riir ba mel ni gaari ndar ya ñu fenku Tuuba xet ci digg Taayif jël yoonu Saajo romb gerle wif wif jantu keroog lañ daldi sampi xayma mbooloo ma teew ca tool ba raw na xayma diglul ma wax la yaatuwaayu tool ba te kañ fi gaaya dem di sakku yool ba juróomi kilomètre ay guddaay ba yu topp genn wàll wër nañ ñaay ba yanantu kilomètre am yu topp ci yaatu am na ñuy xabar lu hëpp garab ya am na sump am na fay rat geeram ba ak kaddam ya sax na fay at téeméeri cheikh yu topp lañ ko boolee Cheikh Moustapha murid ba am na doole mbooloom ahibaul xadimi booloo wuy si ca gor ba kaare mooma mbooloo jamaatul muridi saadiqiina section yee ñëw ansaaru diine teew na jàmbaari diaspora ba Baara Sall moo jiite bilier ñëw ca booba xal sëñ Mbàkke Géey ngàcc di njiitul seex ya manaa ko yal na yàgg jiite mbëri ya at yaa waral doomam sëriñ Géey Maabey moo ko yoral liggéey ba ñépp naa ciy boobee ba tey du yokki mbaa mu jekki te tekkiwul takaay la tël te tukki danaa la wax nañ séddale woon dal ya baynal mashaayixi woromi pal ya dal nañu gaw tool ba ci gépp wàll di saamandaay màngaan yu dal ci xàll fekkoon ñu sampi tabla def ciy siifur bu nekk am na dal yu fay far ma wax la seex ya féete woon dal benn xamal la tur yi lim ko benn benn sëñ Cheikh Ndigal Baay Faal ba am na pas-pas Cheikh Fallou Diop Matar ñu dëkk tës Cheikh Moudou Fall limal ma Cheikh Diop Cerno gisuñ ko toll ni Moustapha cib xarnu sëñ Daaru Touré ñëw na Baay Sëriñ Fall yitteem juréy bégloo na gaa yi ngiig Fall limal ma jàmbaar ja borom Touba Cham nee naa la Fall Cheikh yaa ko sopp maam daam sëñ Cheikh Daraame teew na moo ki gaayam ba woo fa daaru pakacaar fa Saalum gaa yii ma lim ñoo féete woon dal benn di gor garab yay daane ñoo di dann ma wax la Cheikh sa toj lefum ñaareel ma seen lim juróom la waaju réere laaj ma Cheikh Alioune Seck ba woo fa Saalum Cheikh Bamba Dial Ahmadou Bamba waayam Cheikh Moustapha Yaasin ma dal di bàkk Cheikh Abdoulaye Seck mat na sëkk ma wax la gaa yi toj lefum ñetteel ma sëñ Mbàkke Géey jëwriñ ja jiite mbir ma Cheikh Moustapha Gaye ak sëriñ Xaadim Gaye Cheikh Moustapha Dieng Seexu Moustapha Guèye waa kër sëriñ Maañang limal sëñ Cheikh Ñang sëñ Amdi Jóob feggoo nañoo ak sëñ Mbay Ñang Cheikh Murtada Baas may donoy soldaar ba woo fa Màkka mel ni gar fa gor ba limal sëriñ Daam Lay sëriñ Omar Diouf ñépp a ngi ca gor ba faale wuñ maraqiif limal sëriñ Cheikh Ja sëriñ Saaliwu Seen Aliyu Fay Abdou Ja Cheikh yi may seen lefum ñanant gaaya noote xur ya laa bëgg lim ba ñépp xami gar ya waa kër sëriñ Matar ma sañcoon cump Cheikh Aliyun Siise ba wuñ foog sump sëñ Muudu Kumba Cuun sëriñ Sërif Loo sëñ Aliyun Badara Loo sëñ Ali Loo Abdul Fata Jóob guy gi Baay Maxtaar Caan sëñ Seexuna Gay Labba gaaya ñoo daan sëriñ Jamil Mbegere Daarul Muxti yàlla nañu am ridan bi dooni suxti waa kër sëriñ Mamadou Loo ma jaxate kër sëñ ma Demba Touré ñépp ay jaxate section bu Tuubaa ñépp a teewe gor ba di teel a jóg te yeex a dellu dal ba sëñ Aliyun Jaañ ak sëriñ Mamor Kan waa kër sëriñ Mbay Jaw ku nekk dikkoon sëñ Mbàkke Jóob leesa limal sëñ Cheikh Guèye bowuñ fa ak ndanjaama rat la mbaa guy lefum juróomeel ma daloon na Tamba section ye Cees ba Gambi gaa yi Bamba Ndakaaru Mbuur Koungheul ña ak Ziguinchor ak Kébémer ña gaa ñi lee di aw góor gis naa ca diggu tool ba guuru waa nja ba wooti waawoon ni sëriñ Xasan Ja dalub juróom benneel ba boole naw gaay sëñ Amdi Njaay sëñ Fallu Maju Saawaay sëñ Masamba Njaay borom pas-pas ba foofa la dal di xëy ca gor ba gas ba sëñ Seexuna Jeng jompi Moustapha Jeng waajar ga làmbaay ñaa nga dëkke dang-dang sëñ Siidi Géey sëñ Cerno Kayre ak sëriñ Mbàkke Badiane Abdul Fata Mbow ma xereñ sëñ Daam Jigal sëriñ Mahib ma Silla limal sëriñ Omar ma sant Sall Cheikh Babacar Sarr Moustapha fi moomee Cheikh Babacar Ndiaye Xaadimul Xaadimi waa Daaru Ndiaye murid yi maa leen seeru lefam juróom ñaareel ma ñoo koy giiroo sëñ Mbàkke Kan waa kër sëriñ Omar Diop bajrankaloo laa xam ne ngor du am góob
lefum juróom ñetteel ma destil ëkk waa kër sëriñ ma diba ñaa fay ak sëriñ matar sillam ñaxal dongom ya ñépp a ngi ca waar wa dëgëral gëm-gëm ya cheikh moustapha xumma sëriñ cheikh gaynde ma sant siise saamandaay yi gaynde sëñ seexuna saalihu faalam surra dog nañ garab ya bàyyi wuñ fa zarra kañal sëriñ daam sëy dalam balaay séen section yi ñëw nañ sagataaki ñaaxeen lifum juróom ñeenteel ma section taayif cheikh sawru ndooy taayif ñi ñépp a ngay jëf sëriñ xadiim kayre kañal sëñ cheikh loo dëgmal borom pas-pasee ñoo ma bégloo section bu mag ba bàyyi koo fa Kawlax cheikh baara faal bay naa ku nekk fay dox section ya mbàkke bawal ak bu ngeen gi neew seen góor ña ak jigéen ñi ñépp ànd teew lefum fukkil ma kër sëriñ jaw mansuur cheikh ibra joor amar murid ya ndaw riir sëñ cheikh sëriñ xaarim sëriñ matar amar sëñ mamma cëy dar man ko yaa ngi mel ni gar wayram maam cheikh saar sëriñ suley jaañ cheikh mbàkke mbay gab sel ña am nañu kaañ waa kër sëriñ cheikh njaay ba woo fa jokkul yàlla ñu maasa jot ca lañ nuy faggul sëriñ rijaal sekk fukkeel ak benn lañ féete woo ca lafee ñoo di dann rijaala riite radya ñoo fa jiitu ban ñëwagul ca gor ba ñoo ko wéetoo sëñ baara sill tay ba xay sëñ baara sill tay ba xay sëñ cheikh loo pas-pas yi rëy na ñépp a ngay ëngëmlu ma ñëw lax fukkeelu lef ma ak ñaar gaaya ko toj ba lépp dooni angaar ma jëkke saani jaay sëriñ xaadim jóob ak góoru ndaax ña bàyyiwuñ fa as mboob sëñ moodu jóob mirina sayxunaa kan sëñ mbàkke jaa ngi bàyyi ko tiwaawoon baamay séréer ànd ak sëriñ ousmane fay cay seexunaa ahmadu sëy ne leen cëy limal sëriñ seex sàll waayu ndangu tuubaaka nag mexeñe ñépp a nangu fatig ña ñooñ wili ngaraaki ñooñ ndar ak lugaloo ñëm ñépp àndandoy gor lefam fukk ak ñetteel ma laalay saabal cheikh abdou diouf ma bàyyi ko tuubaatul limal sëriñ cheikh saar ba woo fa xombal cheikh moodu jaañ baambey ña kenn du naajal sëñ mbàkke njaay ca mbëri njaay sëñ cheikh saar sëñ xaali sëy silaan nguyaayi luñ waar sëriñ ba daawuda tureek sëriñ faal ma dëkk ndóof murid yi rëy nañuy xaal lefam fukk ak ñenant waar wa jeena jamaatul muridi saadiqina lemal sëriñ njaay aalim ak sëriñ seex gajaga am di maa ngi joobe say seex lefam fukk ak juróom aliyun jaane badara sëñ seex gol bi ñoo koy daane cheikh moustapha jaxate sëñ mortaala njaay cheikh moustapha faal maa ngi bakk yooya gaay seex soobu njurbel ñépp a ŋàbbi xeb ngor ko yee jóg ñu gaw garab yay xab fukk ak juróom benneelu lef ma waa kër cheikh abdou diop murid yi nekk fay gor sëriñ ma silla sill sëñ mahmoud sëy sëriñ basiiru mbay fakkeere ñuy xëy waa commission ba xayma nañ binaa ba sëñ muudu kan moo jiite carburant ba location wata ya ak dépendance cheikh moustapha loo muxlisina lañ taas sëriñ kamal ja jiite wàllu paj ma moo jiite yët la jëm ci wàllu ndox ma cheikh moustapha janaara nuy financé luñ soxla woo mu dal ko def fasansi cheikh mbàkke jëng jàmbaar ja mooy secrétaire ànd ak ahibaawul xadim yi daw leer communication ba wër nañ baas ya cheikh abdou ndiaye jiite ko jël image ya jaayante ba woo ci wàllu seex ya million ya rong na laaj ko yaari seex ya muudu amar ànd ak sëriñ fata mbaw seen laxasaay ya dang na tëlti ñoo bew muhammadul aminu cheikhu baara man fii ma dal xidmati laa yu baara moo jiite section ya te mës la tayyi bis ba mu ngëbee ba léegi mës la bàyyi jaayante nañ million ñu rong ca dal ya ngir yéwénal liggéey ba laajal biliye cheikh moustapha nag wutiwul liggéey ba fala saxoon di soññe mel ni seey ba rakkam ya ànd ñëw kaza doomam ya seexam ya kaanu rankaloog dongoom ya nit ak juróom ñenant bis bay gaawu yor yor ba lañ yeewee murid ya saawoo liggéey ba fukki fan yu teg juróom ñaar lañ sax ca tool ba gor ba doy na ak waar gas nañ garab ya buur ko diggi buut ya dog dig ya taal maasale kan yu xóot ya am ngeen ngërëm ca Moustapha am jaajëf moo tax ma leen di kañte naa leen jaajëf ahmadou baas xatmul salaatullahi alal mujaabil Moustapha al awaahi allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim cheikh Moustapha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér